أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak saxaabaam, dellu si neen fas yéene rek continuer ak yéen ci histoire yonent yàlla Muusa alayhi salaam. wa laqad awxaynaa ila Muusa an asri bi cibaadi fadrib lahum tariqan fi lbaxri yabasan laa taxaafu darakan wala taxsha. alquran nettali na wax ne moom yàlla mu digal yonent yàlla Muusa gannaaw ba nga xamante ni jëflante naag Firawna ci pour convaincre ko, dugal ko ci l'islam te indil ko ay miracle yu wér yu leer nañ, te Firawna lank lu dul fa mu teg tànkum te moo di teg ko ci rëy ak kéeféer goo ànd ak bokkaale gu jeex tàkk. tax na yàlla wàcce woon ay miracle yoo xamante ni juróom-ñeenti miracle la, te moo di tuufaan ba, mu di ndox ma nga xamante ni wàcce woon na ko, mu doon taw boo xamante ni mënoon na alak waa dëkk ba. ñoom ñëpp ñu daw ñaan si ko, ne ko nu ñaan boroomam bi mu teggi mbugal mi. yonent yàlla Muusa ñaan taw ba arrêté, ñu delluwaat ca seenu kéeféer, delluwaat itam di fetteerlu ca mooy ga ñu dëkke woon. yàlla yebalaat ci ñoom ay njéeréer, lu ñu bayoon njéeréer ya lekk nanu ko. ñu dem ba loolu itam jur fitna bu rëy ci ñoom, ñu dawaat ñëw ci yonent yàlla Muusa ne ko ñaanal sa borom bi lii mu ñu teg ci nattu ak mbugal mu teggi ko, su ko teggee danañ ko gëm. yonent yàlla Muusa daal di ñaan yàlla teggi njéeréer yooyu. ñu delluwaat ñoom tam fetteerlu, nekkaat ci seen moy ga ak seen bokkaale ga. yàlla yebalaat lu mel ni ay teeñ, am ñu ne ay matt la yu leen lakkal lool, et loolu itam nekk mbugal bu metti ci ñoom. ñu dellu siwaat daw ñëw jàmbat ko mu ñaanaat yàlla dindi ko. ñu delluwaat ci seen kéeféer ga, yàlla yebalaat ay mbott ci ñoom. mbott yi lakkal leen lool. ñu dellu siwaat ñaan yonent yàlla Muusa ne ko dañu bëgg nga ñaanal ñu sa boroom mu teggil ñu natt bi, te mooy mbott yu bari yi ci dëkk bi, nanu dem. mu ñaan mbott ya daal di dem. ñu delluwaat ci seen fetteerlu ga, yàlla indiwaat deret. lépp luñ doon jëfandikoo ci wàllu ndox léegi deret la doon, ba mënatuñu am benn ndox mu sell mu ñu mën a jëfandikoo. loolu defoon ci ñoom itam tiis ak nattu bu rëy ci ñoom. ñu dellu siwaat ci yonent yàlla Muusa ñaan ko, mu ñaan borom bi teggi nattu woowu. et gannaaw ba mu leen wane itam yatam woowu nga xamante ni sànni na ko, mu nekk jaan ju rëy, nekk itam kéemtaan bu rëy boo xamante ni ñu ngi koy soog a gis ci seen dund. ak loxoom bu weex boobu nga xamante ni dugaloon na ko ci biir poosam, génnee ko, te lumière loxo bi fés lool ba bët yi jàkkaarloog loxo ba sax xawoon na nekk lu të ndax leeraay ba nekk ca loxo ba. ginnaaw si gi nag
bi yonent yàlla Muusa jëfandikoo ci juróom ñaari kéemtaan yi taxul ñu gëm, am na beneen kéemtaan bu mu jëfandikoo te mooy dafa masxu seen alal ya, maanaam seen alal ya ñu yoroon, alal ya dañu ko mujj soppi ay doj, mooy or ya ñu yoroon ak wurus yaak lépp loo xamante ni valeur la bu ñu yoroon. yonent yàlla Muusa dafa ñaan or yooyu ak valeur yooyu mujj nekk ay doj, ñu masxu ko. muy juróom-ñetteelu kéemtaan bi ko juróom-ñeenteel itam tey daneen ci dugg mooy xar gi nga xamante ni xar na ko géej gi. waaye alquran wax na ni ñun yàlla déy nañu yonent yàlla Muusa ne ko daal jëlal say ñoñ te moo di ñu la gëm ci banu Israël nga ànd ak ñoom génn dëkk bi. yonent yàlla Muusa daal di woo njabootam ne leen daal léegi li ma bëgg moo di ñu nax waa kër Firawna yi ne leen daal dañu am feet bu ñuy def, su ko defee ngeen àbb leen ay takkaay. ñu àbb waa kër Firawna yi ay takkaay, seen or yaak seen lépp jël nañ ko jox ko waa kër Muusa yi. ndeke ñoom boobu dañu laloon pexe ci suuf pour mën a daw génn dëkk bi, génnaale ak valeur yooyu. biñ leen joxee or yooyu ba pare yonent yàlla Muusa ñaan na boroomam ne ko nag alal yi ñu jot a jël ci ñoom jël nañ ko, waaye li des ci seeni loxo ci alal maa ngi lay ñaan yàlla nga ko soppi mu nekk ay doj. yàlla soppi alal jooju masxu ko mu nekk ay doj. léegi nag waa kër Muusa yi jël nañu or yu bari, mu di valeur bu takku, te wax nañ ne sax or yooyu lew na waa kër Muusa yi, ndax Yuusuf mu ngi jóge woon ca alal ja nga xamante ni Yuusufa liggéeyaloon na ko Égypte ca ba muy nekk buur. bi Firawna faloo la jël alal jooju aki moo ko moom ak ay ñoñam. moo tax yàlla fexe na ba alal jooju dellu siwaat na ci loxoy waa kër Muusa, te xeex amul, xuloo amul, dara amul. moo tax gëmul Muusa lu dul ay ñoñam. loolu alquran nettali na ko ak ñu néew ci waa kër Firawna yi. ku demee ni ki Asiya moom ci waa kër Firawna la bokk, waaye gëm na yonent yàlla Muusa. ku mel ni itam Xasqiil moom itam mu ngi bokk ci waa kër Firawna, waaye gëm na yonent yàlla Muusa. màggat mi nga xamante ni itam moom moo wane woon bàmmeelu yonent yàlla Yuusuf, màggat ba mu itam bokkul ci giir Israël, mu ngi bokkoon ci waa kër Firawna yi, waaye moom itam gëm na yonent yàlla Muusa. kon ñi gëm yonent yàlla Muusa ci waa kër Firawna ñett la. ñeneen ñi ci des ñëpp ay juif leen yoo xamante ni dañu gëm yonent yàlla Muusa. loolu la alquran wax ni fama amana li Muusa illa zuriyatun min qawmihi ala xawfin min firawna wa malaihim an yaftinahum wa inna firawna la aalin fi l ard wa innahu la min almusrifin. wa qala Muusa ya qawm in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Muusa wax na ak waa këram ne leen su fekkente ni gëm ngeen yàlla te gëm gi wér ci seen xol, na ngeen wàkkirlu ci moom, ànd ak man ngeen génn dëkk bi. fa qaalu ala allahi tawakkalna rabbana la tajcalna fitnatan lilqawmi alzalimin wa najjina bi rahmatika min alqawmi alkafirin. ñoom ñëpp ñu daal di wax Muusa ne ko ñun de wàkkirlu nañu ci yàlla, jox neen ko suñu bopp. daal di tourné jàkkaarloog yàlla ne ko yow suñu boroom, bu ñu def mukk ñu di fitna ci way tooñ ñi. yàlla nga ñu musal, te nga musale ñu sa yërmande, nga musal ñu ci nit ñi nga xamante ni ay yéeféer lañu, ay tooñkat lañu. moo tax yonent yàlla Muusa wax ne ne keroog ba muy génn Égypte, wax ne ne keroog gëlëm na. loolu waxoon nañ ko ci émission bi passé, waaye dafa am lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, te itam Yunus ibnu Imran nettali ko. wa rawa Yunus ibnu Imran an abi Musa qaal nazala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi a'rabiyin fa akramahu
فقال الرسول صلى الله عليه وسلم أكرمتنا فأحسنت سل حاجتك فقال ناقة نرحلها وعنز تحلبها أهلي فقال صلى الله عليه وسلم أعجز هذا أن يكون مثل عجوز بني إسرائيل فقالوا يا رسول الله وما عجوز بني إسرائيل فقال إن بني إسرائيل لما خرجوا ضلوا الطريق وأظلم عليهم الليل فقالوا ما هذا فقال علماؤهم إن يوسف لما حضرته الوفاة أخذ علينا موثقا من الله أن لا نخرج من مصر حتى ننقل عظامه معنا قال موسى فمن يعلم موضع قبره قالوا أعجوز لبني إسرائيل فبعث إليها موسى فأتته فقال دليني على قبر يوسف فقالت وتعطيني حكمي قال وما حكمك قالت أن أكون معك في الجنة فكره أن يعطيها حكمها فأوحى الله إليه أعطها حكمها ففعل jëli nañ ci Yunus ibn Imran mu jëli ci abi Muusa mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis doon na tukki ba romb benn dëkku kaw mu daldi jàdd ci dëkk ba fekk na fa benn waay boo xamante ni mu nga dëkk ca dëkk ba waa ju baax waa ji teral leen reyal leen xar jox leen itam meew ñu naan ba màndi mu jox leen ñu noppalu yonent bi kontaan lool ne ko yow de teral nga ñu te itam rafetal nga sa teraanga gi léegi nag maa ngi lay ñaan pour nga wax tuddal ma sa aajo su ko defee ma ñaan yàlla faj aajo boobu moom waa jooju dëkk ca dëkk ba te teral leen daal di wax ne man daal li ma bëgg moo di rek nga ñaanal ma yàlla ma am gëléem gu may war di ci tukki ak ay bëy yoo xamante ni ak i xar yoo xamante ni sama waa kër danañ ko mën a rat di ko dunde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne kii daal moo néew gis-gis rek kii daal moom rëyul bët ndax daal su rëyoon bët day mel ni màggetu banu Israël ba ñi mu toogaloon nag comme xamuñu histoire màggetu banu Israël ba saxaaba yi toogoon ak yonent bi daal di koy laaj ne ko ya rasulallah wa ma ajuzu bani Israël ñu ne ko yow yonent yàlla bi kan moo di màggetu banu Israël boobu yonent bi ne leen dafa amoon ci banu Israël benn màggat ba nga xamante ni yonent yàlla Muusa jël na waa këram wala génn Égypte génn ak ñoom dem bàyyi Firawna keroog dañu sànku dañu réer dañu gëlëm ba xamatuñu yoon wi fan la ndax ci guddi gi leen doon dem waaye guddi gi lëndëm na ba xamatuñu fu ñu jëm yonent yàlla Muusa daal di dajale borom xam-xam yi nga xamante ni ñoon bokk ci banu Israël mu laaj leen ne leen waaw ngëlëmte gi lan moo ko waral nga gis ne kon nitu yàlla yi ak yonent yi duñu dañ mukk di diisoo ak ña leen yàlla booleel waaye keroog yonent yàlla Muusa diisoo na laaj borom xam-xam yi nga xamante ni ñoo ànd ak moom te bokk ci banu Israël mu laaj leen ne leen waaw ngëlëmte gi lu ko waral ñu ne ko Yuusufa de wëllërante woon na ak banu Israël ca ba muy bëgg a génn àdduna am na lu mu waxonte woon ak ñoom daf leen waxoon ne leen am na ku ñuy wax Muusa ibn Imran moom bu juddoo am na buur bu kàccoor boo xamante ni dana yilif dëkk bi kooku moo koy rey moom itam moo ci alkandeem ci moom lay jaar buur boobu nag bis boo xamante ni ñëw na ba Muusa war a génnee nag banu Israël ñii di samay mbokk ñu war a génn ci dëkk bi dem su boobaa na ngeen ma sulli ci sama bàmmeel ànd ak man bi nga xamante ni nag borom xam-xam yi wax neen lii yonent yàlla Muusa nag daal di laaj ne waaw kan moo war a xam nag bàmmeel bi ñu ne ko daal am na benn màggat moo xamante ni xam na bàmmeel bi yonent yàlla Muusa ñëw ba ci màggat mi daal di koy laaj ne ko dama bëgg nga tegtal ma bàmmeelu yonent yàlla Yuusuf mu ne ko balaa ma la koo tegtal fokk nga nangul ma charte bi mu ne ko ban charte la mu ne ko dama bëgg ëllëg Firdaws ba nga xamante ni moom ngeen di dëkkee yéen yonent yi muy àjjana bi ëpp classe
dama bëgg ëllëg yéen ma dëkk fa ak yéen. loolu itam nekk condition bu difficile ci yonent yàlla Muusa, ndax itam dëkk àjjanay firdaws kooku garaat la. ba tax na yonent yàlla Muusa xawoon na lànk ba nanguute jox may soxna si loolu mu ko ñaan. waaye comme yàlla moom yërmandeem ëpp na lépp te mbaaxam moom yéenewu ko lu dul doomu aadama, moom de moo dee yonent yàlla Muusa ne ko charte bi la soxna si tëralal nangu ko, man danaa ko boole ci ñi dugg ëllëg àjjanay firdaws. léegi nag ci la yonent yàlla Muusa daal di nangul soxna si ne ko ëllëg ñooy ànd dëkk ma ak yow ci àjjanay firdaws. soxna si daal di koy tegtal nag bàmmeel ba, ñu ànd dem sulli ji ko ca waxtu fajar. biñ ko sullijee nag ci leen gisaat yoon wi, daal di topp yoon wi nag war a génn Égypte dem Palestine. waaye mbir mu rëy am na fii, ndax bi nga xamante ni Firawna yëg na ne waa kër Muusa génn nañu, moom itam préparé na benn armée bu rëy. daanaka mobilisé na lépp lu mu amoon ci armée ne daal nañu dabi waa kër Muusa yi rey leen, parce que Muusa daal ñëw na ci dëkk bi bëgg a yàq nguuram. moom la alquran wax ne fa atba'uhum mushriqin. keroog ba jant bi fenkee Firawna war na fasam ànd ak soldaar su takku, wax ne ay junni soldaar la yoo xamante ni ñu ngi war seeni fas yor seeni ngànnaay jëm ci waa kër Muusa. te waa kër Muusa ay jigéen lañu ak i màgget ak i xale ak ay jeunes yoo xamante ni amuñu ngànnaay amuñu dara, dañu ànd rek ak yonent yàlla Muusa ngir gëm ko, waaye seen xel xalaatul sax di jàmmaarloog Firawna benn yoon. bi nga xamante ni dem nañu ba tiim géej gi, nga xamante ni mënuñoo jàll ndax géej gaa ngi ci seen kanam, te itam Firawna ngi ñëw ci ginnaaw. te Firawna soxoraay boo xamante ni ñoom umpale wuñ ko, xam nañ ko bu baax, ndax nekk naag ñoom lu tolloog 4 téeméeri at yilif na leen ko, ndax Firawna dafa guddoon fan. ñoom ñëpp ñu daal di jaaxle. bi ñu jaaxlee daal di lakkal nag yonent yàlla Muusa lu nekk ñu wax ko ne ko yow daal génnee nga ñu fii ci dëkk bi, génnee nga ñu ci dëkk bi, te itam Firawna ngi nii topp suñu gannaaw, ndax fasam yaa nga nële di ñëw, ñu ngi seen poussière bi, te itam géej gaa ngi ci suñu kanam, mënuñoo bëtt géej gi jàll, te bu ñu wëlbatikoo itam Firawna danañu jàpp, te itam ñun dañuy dox yoruñu fas, te ñoom ay fas lañu yor, te itam dañu nekk ay soldaar yu takku te am yitte. Muusa gaaweñu. ku ñuy wax Yusa ibnu Nun lii la wax yonent yàlla Muusa, daf ne ko yaa kalima allah ayna amart ha huwa za Firawn wal bahru amamana fa qaala Muusa ha huna fa xaada fa jaaza al bahr wa lam yuwaari xaafira daabatihi al maa. moom Yusa ibnu Nun ku am solo la ci histoire bi, ndax nit ku yàlla barkeel la. moom dafa wax yonent yàlla Muusa ne ko yow waxandoo yàlla bi, yow mi nga xamante ni yaay wax ak sa boroom, ndax ku ne gis na ne yàlla yonent yu bari dafay yebal rek Jibril waaye du wax ak ñoom ci jàkkaarloo, waaye jàkkaarloo na ak yonent yàlla Muusa wax ak moom. loolu tax ñu tuddee ko kalimallah. mu ne ko loo ñuy digal nag pour ñu def ko, ndax Firawna ngi nii te itam géej gaa ngi ci suñu kanam. mu ne ko jaaral fii. waaye Yusa ibnu Nun bi mu jaabalee fasam pour jaar ci kaw ndox mi, wax nañ ne fas wi dox na ci kaw ndox mi te tànk yu duggul. waaye ñeneen ñi nag bu ñu jógee pour bëgg a toppandoo Yusa ibnu Nun pour jaar ci kaw ndox mi mënuñu ko. nga xam ne kon Yusa ibnu Nun mi taalibe Muusa la, waaye ku am cër la. Muusa itam daal di jaaxle, xam ne itam wax dëgg yàlla may gi Yusa ibnu Nun am, njaboot gi ci des amuñu ko. mu daal di jaaxle nag jaaxleeg biir. ci la ko nag yàlla déeyee fa awxaa ilayhi, yàlla daal di koy déey ne ko
an adrib bi asaaka al bahr yàlla ne ko dóoral sa yet wi ci géej gi Moussa daal di jël yet wi dóor ko ci géej gi waaye taxul géej gi daal di xar lu dul ne rek géej gi daf ne tekk mer rek na mu meloon te wax na ni waxtu wi ñu songee géej gi fekk na géej gi mel ni lu mer duus yaa ngi duusu vague yaa ngi sànneeku ngelaw li bari ba ñoom sax xawuñu woon a ñemee taxaw ci tefesu géej gi ndax géej gu wex e yàlla newaat yonent yàlla Moussa dóoraatal sa yet wi ci géej gi yonent yàlla Moussa daal di xaj ci waat yet wi daal di wax ne yaa aba xaalid infaliq bi idnillah yow aba xaalid xaral ci ndigalu yàlla ci sa ndigalu boroom nee na bi mu waxee loolu nag zahara fi lbaxri 12 tariqan ñu ne bi mu waxee loolu ba dóor yet wi wax ne ni fukki yoon ak ñaar xar nañu ci géej gi mbokk yi amoon na lu ñu passé ci histoire yonent yàlla Yuusuf ndax histoire yonent yàlla Yuusuf dafa jaxasoo ak histoire yonent yàlla Moussa ndax ay mbokki kese lan xam nga Yaqub amoon na fukki doom ak benn yooyu ci la Yuusufa bokk mu nekk fukki doom ak ñaar fukki doom ak ñaar yooyu ñoom la ñu tuddee al asbaat ñooy sët yi léegi nag ñoom par famille lañu kon Yuusufa am na ci njabootu boppam ay frère am itam am nañ ci seen njabooti bopp moo tax ñi gëmoon Moussa ànd ak moom waa kër Yuusufa rek la comme ñoom nag fukki doomu bàyyi leen woon ak ñaar loola tax itam bi Moussa dóoree yet wi ci géej gi fukki yoon ak ñaar ñoo xar pour famille bu nekk mën a jaar ci sa yoonu bopp dem ñu ne bi nga xamante ni dóor na yetam ci géej gi dafa xar fukki yoon ak ñaar wax na ne bis boobu ci la ngelaw njëkk a romb ci suufu géej bis boobu itam la jant njëkk a tàppe ci suufu géej moo tax Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan mosoon naa yónnee ca Abdullah ibnu Abbas doon ko laaj ne ko maa ngi lay laaj xam nga Abdullah ibnu Abbas jeune la woon ndaw la woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne ndaw lu am avenir la ci wàllu xam-xam mu bëgg ko lool daf ko daan lëng di ko conseiller di waxtaan ak moom Abdullah ibnu Abbas masala yu bëri ci diine ji moom Abdullah ibnu Abbas leeral na ko te jeune la woon ci jamono yonent bi et bi fi yonent bi jógee ñu bëri jànge neen ci moom nag Muawiya yebaloon na ci moom di ko laaj bii pour di ko cax ne ko maa ngi lay laaj ne ko ban barab la jant bi masa fenk benn yoon ci dundam mu ne ko barab ba yonent yàlla Moussa jaarale woon nitam ña ba mu dóoree yet wa ca géej ga keroog la jant bi masa tàppe ci suufu géej ca la gëje ba léegi itam nga xam ne kon Abdullah ibnu Abbas moom itam ku géeju woon la ci wàllu xam-xamu l'islam ci histoire ak ci lépp ñu ne axbarana alxasan ibnu muhammad bi isnaadihi an abdullah ibnu salaam anna Moussa alayhi salaam lamma intaha ila al bahr bi nga xamante ni Moussa ñëw na ba ci géej gi bay dóor yatam wi ci géej gi jële neen ci xasan ibnu muhammad mu jële ci abdullah ibnu salaam mu ne yonent yàlla Moussa am na ñaan gu mu ñaan soog a dóor yat wi ci ndox mi ñu ne ñaan googu gan ñaan la mu ne ñaan gi moo di gii Moussa dafa wax ne yaa man kaana qabla kulli shay'in wal mukawwinu li kulli shay'in wal kaa'inu ba'da kulli shay'in ij'al lana farajan wa maxrajan daf ne yow buur bi nga xamante ni yaa jiitu lépp lu mënti doon yow buur bi nga xamante ni yow yaa amal yaa créé lépp lu mënti doon te itam yaay am gannaaw lépp lu mënti doon lu am rek dana mas ñàkk waaye yii am yépp bu ñu amee ba ñàkk yow rek yaa fiy des ndax yow doo ñàkk bu mukk yow buur boobu yow borom kàttan googu yow borom may yu rëy yooyu maa ngi lay ñaan suñu problème bi yàlla nga ñu wutal solution neneen ñaan googu la ñaanoon waaye am na keneen
di borom xam-xam di nitu yàlla moom itam mu di Amash moom jële na ci Shaqiq jële ci Abdallah ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na bis rek daa di wax ak saxaaba yi ne leen alaa uallimukum alkalimat allati takallama biha Muusa xiina jaawaza albaxra bi bani Israil fa qulna bala ya rasul allah fa qaala qulu allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa anta almustacaanu wa alayka altuklaanu wala xawla wala quwata illa billahi alali alazim jële neen ci Amash mu jële ci Shaqiq jële ci Abdallah mu ne toogoon nanu bis ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di wax saxaaba yi ne leen xanaa duma leen jàngal ay baat yu néew ay baat la yoo xamante ni yonent yàlla Muusa moo ko doon wax ca ba mu bëggee jéggi géej gi ànd ak banu Israil nee na saxaaba yi daal di koy wax ne ko yow soppe yàlla bi yow yonent yàlla bi aha kay ñun koy bëgg na lu nga xamal ñu baat yooyu yonent bi ne leen wax leen lii wax leen allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa anta almustacaanu wa alayka altuklaanu wala xawla wala quwata illa billahi alali alazim waaye Abdullah mi nga xamante ni ci moom la ñu jëlee wax bi moom nee na ba mu déggee baat yooyu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi bàyyiwu ko nee na fu ma toog rek maa ngi wax ki ndax njëriñ yu rëy yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ñaan googu yonent yàlla Muusa ñaanoon ba muy yëkkati yetam wa di ko dóor ca géej mu mel ni kon ñaari ñaan la bi ci kaw ak bi ci suuf benn bu ci nekk rek ñaan la boo xamante ni nit ñi mën leen ko di ñaan di ko jëriñoo ñu ne bi nga xamante ni géej gi xar na yonent yàlla Muusa digal na sët ya mu àndaloon ne leen famille bu nekk na jaar ci benn yoon mu mel ni dañ leen a orienté kenn ku ci nekk rek nga jël benn yoon jaar ci biir géej gi nag mel ni tali bu ñu defar ba mu rasé amul benn kër amul dara set wicc yàlla fakk ndox mi ba ndox mi dafa mel ni miir bu ñu raax ba mu maase set wicc nga xamante ni amul dara lu jàgg ndox mi taxaw mel ni miir bu ñu taxawal xallu mu nekk fukki couloir ak ñaar famille bu ci nekk rek daal di jàll